قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم nekk noonu nit yàlla yépp dëppoo nañ ci ne nit ki li koy jëlee ci ahlul yamin ashaabul yamin dugal ko ci muqarrabuuna ñaari mbir rekk la benn bi mooy nga jaayante ak sëriñu ak sëriñ rek boo xam ni am na ndigal ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo lay génnee ci ashaabul yamin dugal la ci muqarrabuuna wala yàlla teg la natt yu rëy yoo xam ni dana diis nga muñ ko boole ci te doo jàmbat mu doog laa dugal foofu loolu war na jaayante lu rëy ngi noonu kon ba tey nit kii dox jaayante di dox ci yoonu yàlla dafay dox ci darajay ak doxiinu ak gaawaayu kim topp Seydina Abdullah ibn Mas'ud nee na dafa am bis hadis muttafaq alayhi ku ñëw ci yonente bi di ko laaj ne ko kayfa taqulu fi rajulin ahabba qawman wa lam yalhaq bihim nit koo xam ne daa bëgg ay nit te ay jëfam mayu ko mu àgg ca ñoom yonte bi ne ko al mar'u ma'a man ahab nit ku ne kam bëgg kookee foofee lañ koy yëgal yowmal xiyaam buy dekk moom lay àndal itam kon boo jaayantee dugg ci yoonu sëriñ bi wéral sëg bëgg ci moom ak sëg aju ci moom yowmal xiyaam booy dekki di gis sa bopp ci ginnaawam loolu xadis yu bari rot na ci nekk noonu itam jaayante nit yàlla yépp dëppoo nañ ci ne soo duggee ci tarixa donte àggoo ba faatu boo faatoo ci diggante bi te àggoo ca àgguwaaya boo faatoo dañ lay taxañal li des lépp ci yoon wi nga dal di àgg faw nga àgg te loolu mas na koo dégg ci leeru junj yi nekk ci aaya bi suñu borom wax ne wa man yaxruj min baytihi muhaajiran ila llahi wa rasulihi summa yudrikuhu al mawtu faqad waqaa ajruhu ala allahi wa kaana allahu gafuran rahiman ki jaayante moo tax bu jaayantee ba ànd ak sëriñ bi dafa judduwaat juddu gu yees am na ci nit yàlla yi koy mas a laaj ñaata at nga am mooy leen adduna bii day dund naa fi juróom fukki at ak nangam waaye bi ma juddoog léegi ci ñeenti at la topp mooy ba mu jébbuloog léegi boo jébbuloo da nga judduwaat loolu mooy leeral la sëñ Tuubaa daa wax te mi ngi ci majmuwa mag bi diwaanu sirku jawaahir bi wax ne murit bu ne na xam ne boo duggee boo jébbuloo na nga xam ni yaa ngi mel ne liir buy doog a juddu da ci daa teg ne liir buy doog a juddu nag lenn dong la mën a jëfandikoo muy meew mi balle ci wenn ndeyam mënta jëfandikoo ceeb mënta jëfandikoo leneen mënu koo jëfandikoo mooy sëriñ bi boo jébbuloo li la sëb sëriñ di jox fa mu lay jaarale dong moo lay amal njariñ leneen dalay amul doon njariñ dalay sonal yeneen loo ci boole dalay sonal sëñ bi dañu daa teg nag ne jigéen ju am soow day feeñ ci doomam ne ko noonu sëriñ itam noonu lañu rawante bokkuñu sëñ bi nga jébbalu day feeñ ci yow sëñ bi daa ci teg na ngeen xam ne yéen maay seen ndey te man samam soow du jeex mukk te ku nàmp ci man di nga màgg te di nga am kàttan te di nga amum xel foofu dañuy dégg waxi sunu sëriñ bu baax bi Cheikh Mouhamadul Muntaqa da wax ne yowmal xiyaam bu demee nu gis sunu borom nekk fee yonente bi sallallahu alayhi wasallam nekk fee sëriñ bi nekk fii nun danay dem ca sëriñ ba loolu dinaay wax ne mooy gis ngeen liir bu ndaw fu ngeen ko fekk bu président de la République toogoon nii ku fa mën a toogit ci ndeyam rek lay wute te nun suñ tubaab mooy sunu ndey du sunu baay te loolu it lu am cëslaay la yàlla ci moom moo wax yonente bi ci alxuraan ne annabiyyu awlaa bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum am na ci riwaayaat sadda yi bu wax ne wa huwa abun lahum mooy yonente bi mooy bàyyi jullit ñëpp waa kër yonente bi soxna yi ñooy seeni ndey ñoom jullit ñëpp moo tax Sëriñ Tuubaa ñun ñi nga xam noo jébbalu ci moom mooy sunu ndey te yawmal xiyaam na mu tareeg na mu metteeg jaxasoo ba fa ne buñ bëggee seeti keneen dañuy sonn Sëriñ Tuubaa dong lañ mën a dem am ndimbal yonente bi wax na ne buñ fa demee imaamul Buxaari net li ne buñ fa demee nit ñëpp dañ dem wuti aadaw mooy maam yi ñëpp waaye kay dem ci maam da amul ndey te nun am na ndey insha allahu taala
yàlla dogal loo xam ne xëy na mën naa doon waxi murid waaye sama waajur woow yi Cheikh Mouhamad sëñ Abdou Samad mu Cheikh Mouhamad Xawa Balla day wax ne yowmal xiyaam bu nu fa demee Sëñ Tuubaa ku baax la baaxaay boo xam ne ak mbaaxam àgg na ci mën naa wax suñu borom ne ko na ñëpp dem aljana mbindeef yëpp liñ def ci mooy yàlla nañ ma ko sëf ñëpp dem aljana man ma dem sawara waaye day wax ne buñ fa àggee sawara soo ci Sëñ Tuubaa ne moo may gënal aljana ndax aljana ci Sëñ Tuubaa nekkul sawaraa ko dàq maanaam ginnaaw murid yi foofu lañ toll maanaam ci sëriñ bi kon leen wax ne ginnaaw àgg nañ ci ndax sawara buñ fa demee itam neex dong lay def ci ñoom insha allahu taala gis ngeen lii alquran wax nit yi sayidna yusufa falamma ra'aynahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna wa qulna haasha lillahi ma hada bashar ñi ngi dagg seeni loxo di gis giñ koy gis ñi ngi yor paaka dagg seen loxo te yëguñu ne ñi ngi koy gis loolu nag ki musut cofeelu ak bëgg sëriñ bi ak bëgg yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ki musul loolu du mën a xam lii ñuy wax da yaakaar noonu dañuy sóob rek fekk lii du sóob sori na ko lool maa ngi jégalu bu baax kon ki nga xam ne dafa jébbalu kooki dafa judduwaat suñ borom wax na ci alxuraan ne wa an law istaqaamu ala tariqati la asqaynaahum ma an gadaqa boo jébbaloo boo juddee dib liir des na la nàmpal ndoxu moom yi alxuraan ma an gadaqan moo tax sëriñ bi boo ñëwee fi mu jaara yow mooy taskiya xam ngeen ne ku am doom faw nga di ko jubbanti ak di ko teete mooy taskiya bii taskiya lu am solo la alquran wax na ci lu bëree bari Seydina Ibrahima ba muy ñaan dafa wax ne suñu borom sama nit ñi na nga leen yabalal ku leen di jàngal wa yuallimuhum alkitaaba wal hikmata wa yuzakkihim da ko mujje waaye suñu borom bi muy nongu ñaan gi dafa wax ne taskiya bi la jiital laqad manna allahu ala almuminina is baata fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayati wa yuzakkihim doog indi wa yuallimuhum alkitaba wal hikma nekk noonu Sëñ Tuubaa dara wax ne na ngeen sax fi man ci net li boobu dara wax na ngeen sax fi seeni ndey ba fer te ngeen moytu bu ngeen feree ngeen moytu di mëq suuf ndax kuy mëq suuf da ngay feebar te ku feebar da ngay faatu daal ne xam ngeen luy suuf see ne suuf si ak mëq suuf mooy adduna ak waa adduna moo tax sëriñ bi boo ñëwee itam loolu lay njëkk a dindi ci yow mooy bëgg adduna lay sepp ci sa xol bëgg adduna ci xol lay boof yan yàlla musal te yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci mu jëm mas naa wax ne lastu axsa alaykum an tusriku walakinni axsa alaykum dunya an tanafasuha leen rek laa ragal ci yéen sama ginnaaw mooy adduna wuy si leen ngeen di ko xëccoo waaye yëgaluma ngeen bokkaale yàlla moo tax bokkaale yàlla yombul ci biir jullit ñi loolu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci hadis muttafaq alayhi Sëñ Tuubaa nag loolu it wax na ci lu leer dafa wax ne mi ngi ci fatxu samil alim min kusufaati Cheikh Xadim bu Cheikh Mouhamadan wul Ahmad wul Hasan wax ne Sëñ Tuubaa nee na adduna dama doon dàq ma di ko daw ba mujj ñu ne ma taxawal bi ma taxawee adduna ñëw wër ma ci wet yépp ne ku bëgg a agsi fi man nag da ngay jéggi adduna boobu mooy Sëñ Tuubaa am koo ma ko wër ak adduna ju bare lu way bëgg a am mën nga ko amee ci Sëñ Tuubaa commerce bi gën a dox mooy Sëñ Tuubaa fi ne waaye loolee bokkut ak Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa dëgg da ngay jéggi adduna si génne ko sa xol doo ko àgg ci sëñ ba maa ngi jégg lu baax sëñ bi am na yu bari yu ci toppoon waaye ma wane li ma bëgg a wax foofu rek li may jeexale kon mooy yi ma wax nii ci secret ak mbir yoo xam ne mi ngi ci taskiya mën nañ ne foo jébbalu rek bu la yàlla dimbale mën nga ko fa amee waaye am na yoo xam ne nag yàlla def na Sëñ Tuubaa rek moo ko jagoo yàlla ko defal ca fadlullahi yuutihi man yashaa wallahu dul fadlil azim wax giñ koy wax mooy wax li am la du ceegin dañuy farlu wala yu ñu demee mooy boo ànd ak sëriñ bi bu njëkk Sëñ Tuubaa koo mas a àndal dañuy wax ne bu faatoo da ngay wuti beneen sëriñ ngir nga mën a àgg waaye Sëriñ Tuubaa bi mu ñëwee moom dana wax ne moom ci boppam demul fenn fa dee ci boppam du ko jege kafaaniyal baaqi mamaata sarmadan boo ànd ak moom da nga ànd ak seyxun xay boo xam ne mi ngi dund di tëbb gaa yépp itam loolu benn la ci xususiyaate ànd ak sëñ bi ba tey boo ànd ak moom da nga ànd ak koo xam ni mën nañ ne géej yépp ci moom lay sotti tarixal muridiyya mooy tarixa boo xam ni géej yépp ci lay sotti tarixa yépp yecce ne ci ay njariñ ak xéewal dafa nekk ci suñu biir
murid gi ba noppi yeneen nekkat ci tarixa bu ne rek mooy li sëñ bi junj ci li mu wax ne moom la tuddee munal majaamii mallakani maliku kulli jaamii wa kulli masjidin munal majaamii sëñ bi da ko tekki mooy lii xutta ma faaqa bihi l jaylaani ilayya xutta ma bihi abul hasan faaqa bi xidmati nabi tammamta lii bi ma bihi tijaani faaqa mooy boo ci nekkee mën nañ ne yaa ngi def la tijaani def la qadri def la saadali def la rafaaye def yépp yaa ngi koy def boole koog na yeneen mbir Sëñ Tuubaa yàlla ko bëggal boppam moom ci moom wax ne ahabbani llahu bila makrin wala suxtin wa kulli alayhi uwila yàlla ci moom moo ko bëggal boppam moo tax boo gisee ci mbindam lu ne wax na ne yàlla jox na ma ko lu ne wax na ne hadiyati gaabat an il aqtaabi jox na ma ba jox loo xam ni aqtaab yi ump na leen wax na ne hadiyati allawxu alxafidu walqalam hadiyati allawxu alxafidu walqalam wax na itam ne suñ borom moo ko jox alquran hadiyati kitaabu afdali ibad ba tey foofu ma jeexale fii rek mooy ànd ak sëriñ bi bokk na ci yi ci ne mooy boo ànd ak sëriñ bi li nga def ci jaamu yàlla boo ënt ak moom masalan li nga def bu ñu la ci bindal fukk boo àndee ak moom dañ lay fulal lañ la cay bindal jaamu yàlla gi nga def nii keneen def ko ku bokkut ko ënt ak sëriñ bi maanaam yow buñ ko bindalee benn dañ lay bindal fukk loolu suñu wax ne ibadatuna faqat ibadati xayrina loolu lu wér la lu kii la am na yeneen mbir yoo xam ni suñu laat ñoom gën a xam yàlla booleeg Sëñ Tuubaa te buñ taqalikoog moom mukk ci daraje Cheikh قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم